waaw waaw bii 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 allo waxal ñëw na wala ñëwul bisimilah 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 ñëw na wala ñëwul yokk baat bi kay mi ngi nii sant Serigne Saliou su baaxee ngeen wax ate question wax leen lu gaaw ban micro bii sa micro moo baaxul gars yi seen micro ngi dox moom mooy wax ba mbër laal fi micro na gaaw mi ngi guddi de Ada Fass jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul xawlax almisba Karafa Fatma ñu ngi lay nuyu di la fay di la ziar di leen dalal yéen seen YouTube yëpp waaw loolu moom dégguma ko sax ndaxte yaa ma ko wax taluma ko ndax ay piège ak ñàkk piège yooyu yëpp man xooluma ko quoi sama bopp laa xool ak lu ma liggéey kese quoi loolu moo ma ñëw. d'accord léegi dañuy ñëw ci état physique bi Ada da ngaa voyagé woon ñëwaat ba nga ñëwaatee nga am loo ma wax ne ma balaa combat bi di ngeen gis lu leer ñu gis état physique bi wax ji bari na que ni da ngaa abrégé li nga xamante ni moom mooy poids bi ñii ne Ada est-ce que amul lu muy jël wala li nga xamante ni moom mooy état ñun li ñuy liggéey ay xale lañ li ñuy liggéey ñoo ko moom ay xale yu ndaw lañ liggéey 3 séances par jour kon lu ñu liggéey rek ñoo ko moom waaw amaana combat bi doxuñ nañ bu baax a baax liggéey ko waaw ndaxte combat bi dañ ko fonk bëgg ko am fu ñu teg suñu bët waaw yaakaar ndam te incha allah rabi dimanche dañu am ndam incha allah. ngay bëri sa carrière yaa ngi soog a am adversaire bu mel ni fii la preuve en est que kii bëri grand combat bi bëri naa ko Balde Ama Balde la nees rek doy na est-ce que adversaire boobu noonu ak Ada ñu daan bëri donc différence bi bëri na dan ci mën a xaar. Zos daan na ko Zos daanu ko. nga daan Zos. waaw kon ala may adversaire day ñëw ma daan ko incha allah. day ñëw ma daan ko. dama laa seet si woon nga ni ma
guy gi dinaa ko daan boo xamante ni àdduna ñëpp dañ may xam dëmm nga baal ma si kii ñu laaj ko mu ne est-ce que boo xaaree ba si combat nga naan tam dëmm est-ce que loolu tamit nekkul dafa yéex. waaw dama koy def cuune maa ko wax dama koy def cuune ku mënul bëre dañ koy def cuune. da nga jàpp ne guy gi mënul bëri. mënul bëre moo tax moo bëgg ko def cuune. man minimiser ko ba heure bu ma neexee daan ko. moom guy gi. waaw yëkkati ko nag bàyyi ko mu dem. mais léegi nag ba tey moom côté communication moom li nga foogoon amul dafa am lu nga digal muy moom blessure bi dafa jàppoon ne guy gi dafa am blessure. non musuma jàpp loolu ndaxte man athlète laa quoi sportif laa au niveau. bi dem bitim réew di entraînement ak ñoo xam ne tey jii au niveau lañ nekk donc tey jii ay am na loo xam ne bataille psychologique la quoi man du ma ngaaga man guy gi plein laay bëril. le 30 incha allahu rabbi. guy gi bu wér. plein. batterie plein 100% mais 200% moo toog nii. dama ko ëppal ay batterie quoi. ok entraîné mais dama ko raw. ci comme heure yi ma jug di dem di entraînement moom dafa toog di nelaw heure yi may dem bitim réew moom toog Sénégal kon dama pare sama lamb bu yàgg. waaw baax wala 30 yàggatul ay jours a si des. amatul luñ fiy wax wala luñ fiy leneen ak leneen. instant yëfu jàmbaar moo des te incha allahu rabbi bis ba si biir géew bi dina xam ne ñu mu doon santeel ak bii bokkul. déggoo ma de ñu mu doon santeel ak bii bokkul bii def la te arab bu sifflé du xalaat. déggoo ma xanaa maay def lépp waaw. jour góor la góor waaw góor la quoi jour góor. loolu problème jour góor la man bu ma nekkee si géew bi fàtte naa sama bopp defe naa sax nekkatuma si àdduna jour góor la loolu mooy dama koy dem jëli par la force indi ko incha allah dama koy jëli fu mu taxaw ma fekk fa bu taxawee ma duma ko bu bëree ma daan bu taxawee ma duma ko bu bëree ma daan ma duma ko ba mu daw maa ko dama koy duma ba mu daw bu bëree ma daan ko jëli bu yomb may ko loxo mu jug. mais moom mooy loolu waa ji seen nee na dafa bëgg a indiwaat li nga xam te ne moom mooy seen te yow waxoon nga ba nag sooy seen. non mënatul loolu. xale mooy chef bi mag du sëgg mag du sëgg waaye. da nga jàpp ne digg baax waaye mag du sëgg mag du sëgg. d'accord léegi beneen bi mooy moom laaj nañ ko. sa diggante ak Ada Fass tontu nga ci nga xam te ne moom mooy ci adversaire yi. mais si côté confiance bi yokku bi guy gi moom moo tax parce que dañ ko ko laajee moom dana yow taxaw. non moom ndax dégg nañ ko ci li nga xam te ne mooy ba Eumeu Sène di lim da koo lim ñu dégg ni Ada donte ñëwagul sax am na ñaari kii yoo laal. moom peole la peole la. donc yéen ñaar da ngeen ko coow Eumeu Sène bi quoi. non du loolu lamb la lamb ñi ku nekk daa am fu mu la war a yóbbu waaw mais gën a bëgg la te dem ko gën a bëgg. mais guy gi bële lu ànd gis ay mbokkam kenn gis ko. mbokk xanaa man am ay mbokk. moom nga ne pièce bi jeex na. man damaa raw mbokk waaw damaa raw mbokk man dëkk laa dëkk te bis ba dimanche dina xam ne man dëkk laa. ay dëkk laa dëkk te dañ maa ngeemu de sa waay du ay caaxaan de ba dimanche lépp dem leer. léegi détermination bi ak courage bi di bëre guy gi mais gis nañ ko ñeme bi lan la maa ngi jaajëfal ñi taxaw nii di jaajëfal ñi taxaw nii bu baax dinañ am seen fay à force ordre nekk si biti képp ku fi sonn tey rek maa ngi lay jégalu di la baalu waaw di la neexala kontaan naa dina incha allah rabbi dimanche nga teel a ñëw stade ndax ma fi ñëpp teel a ñëw man ñii laa am Fatma ñii ñoo tax tey ji ma toog fii waaw ñii maa leen di sant bu baax di leen gërëm barki Serigne Bamba. Ada ñu ngi lay nuyu di la fay ñu gis depuis bi combat bi taxawee am benn mbër bu lay perturbé ñu naan ko Liss Ndiago est-ce que doo ko bëgg a waale.
Gaynde maa lay nuyu di la ziar tur bi naka la sax Law maa lay nuyu di la ziar waaw di la jaajëfal bu baax tubaab daa am lu mu wax am na loo xam ne détail la quoi ñun détail duñ ko topp détail quoi man góor laa du ma jigéen te taalibe Serigne Touba waaw du ma tooñ quoi du man ak moom man ak guy gi la waaw kooku lañ ma jox xaalisam moom laay bëre dimanche maa ngi jégalu suñu baax a baax nag. waaw ñu ngi ci loolu. ok merci. ñu gis si adversaire bi ngay bëreel dafa bëri ay mbër yu mu freiné ku ci mel ni Zarko bi nga bëri ba ci Demba Ndiaye dafa bëri moom freiné ko bëri ki nga xam ni mooy Siteu freiné ko bëri ki nga xam ne am naa Baldé freiné ko est-ce que yaa ngi xaar loolu wala. dimanche incha allahu rabbi si kattanu borom bi si allahu lu muy maye allahu laa la wax de li yàlla di maye incha allah. doo bëggee dégg-dégg dimanche incha allah rabbi si kattanu suñu borom loxo Ada Fass mooy jëm sa kaw bu ko bañee seetaan nag nga toog sa biir nekk tëj sa biir nekk dina la mais képp kuy bëggee Ada Fass dimanche da nga gis loxo Ada Fass ca kaw. Ada bu ñu ci loolu waaw ñu bëgg leen di tudd rek mbër mi day bañ ci fekk bi ñu bëgg leen di tudd ok Ada ñëwaat combat boo tuuti tuuti boo dee dafa combat yow nga bëri spécial bi ñu doon xaar loo xam ñu bëri ñu may sax am na wala amul non loolu amul mais lépp Ndakaaru la jeex na voilà na bokk nday ñoom yow ñun ku nekk daa am sa géttu quoi mais Ndakaaru la fi lañ dëkk noonu la demee guy gi laay bëreel la 30 incha allah ok merci jaajëf léegi ñu ko jàng léegi bataille psychologique gis nañ Ada Fass. baari la xanaa déggoon baari la. gis nañ bataille psychologique guy gi. da ngaa taxaw ne ko li lay daan Géejawaay la lay jógee. nekk ñu gis ni sama papa Abdoulaye Diop Xaas maa ngi koy nuyu bu baax sama yaay Sumulu maa ngi koy nuyu. di ne combat yi mais Abdoulaye Diop sa combat la incha allah drapeau bi yaa ko moom. bul am dara looy kër incha allah rabbi loolu guy gis nañ ko mu lëlu démb bu ma ko laajee dana ma bataille psychologique ngay def mënoo koo atteindre mais est-ce que sérieusement ba nga koy wax dafa am loo ci jubloon wala da nga bëggoon ne guy gi bañ a dem ci ay mbokkam loolu pour stratégie. non du loolu Fatma man maa njaboot rek waaw moom dafa ñëw dugg foo xam ne tey jii kooku dafa bëri dama bëri ay kii quoi dama bëri gétt waaw dama bëri gétt fu mu dugg la bu nekkoon feneen la lépp du ko dal mais si Ada Fass la dugg man fépp laa am gétt. d'accord sama gétt te fépp ay jàmbaar ay gétt jàmbaar rek laa yor ñoo xam ne pay rek la ñuy jël waaw buñ jugee kenn du dox. mais da ngaa dugg ci entourage am. déggoo ma ne géejawaay bi yëpp maa ngi leen di bëggee ma fi yaa café gi maa ngi leen di bëggee bu baax ñoom Ibou géejawaay bu baax booy géejawaay yëpp a ñoom fàllu temps yii passé teel nañ si ay boy ndax moom barki Serigne Bam li làmb la rek day jeex ay gox ak gox mais ñoo bëgg tey ñoom moom loolu mënu si dara yàlla la. ndoxu naan boobu kon boobu du naan sax ndox yàlla lu mu def doo waar mun si dara. mais jaxase bi dañ ciy duggaale ci Ablaye Diop Xaas. non Ablaye Diop Xaas guy bu ñu xamante tey jii man fekkee ma ko mais Ablaye Diop Xaas sama papa la dama ko jox cër. àdduna cër la li làmb la day jeex waaw père Ablaye Diop sama papa la sans làmb waaw affaire yàlla la quoi du affaire ay làmb waaw làmb benn tàkkusaan la bu jeexee ku nekk day ñibbi këram yéemaan waaw fi mu yóbbu xam nañ ko di ñaan yàlla daan ko incha allah dimanche si kattan suñu borom. léegi ban message ngay jox waa Fass ndax gis nañu Ada borom Dakar borom Sangomar. waaw di jox benn message benn message bu rëy laay joxe diggante Diamaguène ak Fass. waaw laamu fa ak ree la. tey jii man samay supporter du ma digal kenn muy xeex ndax nag fu nekk dañ si am waajur. tey say waajur yaakaar la. du ma xeexloo benn boy non à la violence. waaw ku ci liggéeyul man bugguma la waaw liggéey wàcc nekk sa bopp sa mbër bu xawlee nga solu
jëndal ko billet dem seetaan ko bu xëyee bu jeexee nga dem liggéey amul xeex amul xuloo loolu moo ñu mën a defaral ñun mbër yi quoi la message boobu laay lancé lis sama waay la mooy la tey ji alal moo ñu mën a boole mu teral waajuram ma teral sama waajur nekkul ay coow nekkul fitna nekkul dara tey ji amaana lamb buñ demee ba boole ñu takkusaan la rek déedéet buñ demee ba boole ñu laa takkusaan la ndaxte Ada Fass day daw rek waaw loolu sant yàlla rek sant yàlla ndaxte amaana combat Gris Bordeaux Balla Gaye jàpp nañ ma yóbbu ma kaso nga nit man dama gëm sama bopp xale laa quoi di ko ñaan jàmm bu baax ne Ndakaaru moo xeere Ndakaaru moo woote waaw di sant ñi jàpp si combat bu baax nag waaw ku si mel ne Ousmane Djezer jàmbaar la barki Serigne Bambo sama benn jour bu baax ama fayam barki alxuraan ba Gambie la dëkk jàpp si combat ba Gambie kon waa Casamance waa Guinée-Bissau waa ba Inde ba ñëpp si jàpp wër na alxuraanu karim waa Inde sax jàpp nañ si laamu ji waa Waalo waa Fouta waa Pout waaw barki Serigne Bamba waa Grand Yoff ma fi yaa Grand Yoff maa ngi leen di bëggee maa ngi leen di bëggee baax barki Serigne Bamba waa Campeonato tamit maa ngi lancé benn appel waaw mooy loolu jël maa nekk ak Bayta Seye lépp benn la quoi ay frère lañ waaw nañ sottante xalaat rek mais jarul yéen nii barki Serigne Bamba waaw maa ngi ñaanal jël maa ne da leen ne waaw billahi day jeex léegi waaw yoonu góor moo yombul barki alxuraanul karim ay jàmbaar ngeen waaw di leen ñaanal jàmm waaw di leen ñaanal tawféex te den koy am si barki Serigne Saliou waaw di leen ñaanal jàmm bu baax a baax képp ki caay féete ginnaaw rek maa lay ñaanal jàmm waa Mbour tamit maa ngi ñaanal bu baax a baax waaw lépp jeex si barki yonent bi waaw le 30 incha allah rabbi staff Ada Fass maa ngi di gërëm bu baax di leen sant staff bi yëpp bu ma limee rek damay juum waa Iltala bi tamit maa ngi di gërëm bu baax a baax waaw maa ngi di sant baax di leen gërëm Fass Ama Sène Faye di ne coono bi maa ngi jéegalu bu baax si coono bi waaw di ne waa Médina Colobane Gueule Tapée Grand Dakar HLM waa Guñaay Jëppal Yoff Wakaam Ngor Yoff Rebeuss ñëpp bu ma limee rek damay juum waaw maa ngi taan bi yëpp maa ngi woo ñëpp da 30 incha allah rabi ñun duma waay daan ko si kattanu suñu borom ñëw feere ndam li jaajëf waaw fu ko fekk ñaari maa ngi di gërëm